Yo. Boy noise di kami boy dengar ya betas boy. Ya deh bu. Yo. Boy di kami mana lah weru korbi ini nopo guys sirdo ni. Hamba nyata ni nopo buka tak kasih bibi weru korbi. Ya pun lah nangka lah. Buka lu yo barek. No way mara madan bisa. Dama kau bayar nopo because masih pada toko semua bapa. No gam biasa di kuyek. Kan kare. Yo. Bapa pada kisna heavy. Heavy body gem dem na nyona. Boy ken bu medin kesi. Yo. Boy ken lah nyugram. No medin kesi dia semua senang. Come right now, say you amin. Ah, then they go again as and say, Manela, you know, then you know, West Africa chat before they know the money. For plan your dog again, boy, be again, boy, be bamako. Boy, but I'm sure, thanks, and Nanima, Manela, you know, Senegal, sit down, and begin our bar with Senegal. Put move again. Small way, but I, you know, then you're general cosmetic. You know, I'm like, you know, boy, spend that beauty. Jadi first cosmetic boy bapak yang watch STP dem Holland beauty secret salon bi pour ya hakana bi ay pacha ko bene pacha wala bapak dama luma degi nam na hari Gambia Gambia da nga gis kun invite hew muy wane ne man suma demé ci yow bi tay dama sensé be top fa yo lay to e hew jambo yo say yow jot nga top ko bapak re hew jambo jot tammi ko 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 tay lu nak la mu na demé ni di bay di toké mi jambo di wam hew mu na ko yewam Boy, da fa bari amala moy suma advice mo gambi han so amé sa hew fan ara be ñati fan 4 days nga invite ko because 4 days nit mu nda dem ba mako ñewat mu nda dem Senegal ñewat dina dem ci wotro ko mi jël sagaram xamne mon dem ma invite bu ñu ci ko invite mo ñu ci hew bi duñ ma jawale pride bi mo way nga ah non lay suma advice how go la mo do every track ak tra bu ñu boy bala tra ci mo la 6 minutes la bala ñu sali fay ak ci wow mbaras na neew manela dina ko nek ci air bi air bi air bi air bi be ko gude wonne xale bi escato do mu ne ko mbaras da jeli wat benen pam so yo statistically so ko sete sa boy noise da fa melni yo full hew bobu non li nga me yeb $25 la lu to ko hol am na fa de non lu to ko hol am na fa de ba pare gis nga gay ak sen graw graw lu bobu yeb sansé bobu yeb ak sen pigeon mention mi yeb ken si ñom du ndol dëndal doli bari wu dem non sama way nga gambia du dëndal doli gambia bu gëna dem ci xewu ci ci bi dance dance bi lekkal lekka bi ba paré tamit bu wutal doli nada ana sa motan nak ma ñëwaat am amal le benen advice gis nga bu advice ci akku la sama way nga sama mo ga mari la gis nga taki akku mi fa ngul bo ñëwé ici wu lon doli amal la la def daf la jox togu nga tok togu bi den ko rendi xalis la ana sa nga jox la musique nga pilé mu na la may musique voilà ba paré wala jox la ndox jox la tupi ne la metami sa gemi wa pour ingrés ndox bi su tagué ci wa wa ñu né ici nak ay 100 dollars yi 200 dollars yi gaay dem xolal jox la snacks ak bena pay wala ak bena krakas bena krakas nga wala dala fa tek na ni krakas yu réel bu do na stand lo ci mo bokki ak yu rek ama wa la ilaha illallah muhammadur rasulullah bena krakas la tek la ne la gumal yalla ak ci sa bo wa wa ñu tek 500 dollars yi gis nga ñooñu nak leno ñoo na ko la jox la VIP treatment ne la naxol la saf yo sé way tamit bu mu lu na le ñu after saf yo sé bi fofu nga indi bo gié bu mal yalla dé waaw wax na musique bi dé mu nga ko am free fa suba waaw waaw borom taal abof ndoli gambien yu bay on instant ba ñuy dem xew not only bu den dem fofu non lu taal na pour sok lo fofu non comme ay vampire di ñu fofu non pour ci bokka ci gis nga ñooñu nak gaay jox dekk bi jox len ay passu ñu ñu leen mom waaw waaw ñu ñu leen mom ma tass mom bo ngay leen akuy akuy ma way nga to ba sama lu den ko to ka sama akuy bi ñepp ko hay bi ñepp ko say comme ça mu ne appel de mom bena say abou suma way nga den bina bunda gift people with gifts and people without gifts wow mo xamna ne isi gift xamna mu jël yoon bi without gifts bi tal xamna fu fiso mbeda bi la gënon ay ko rek la am rek